sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo bu baax a baax a baax. nee na ji jiital nag ak cant gu rëy. nee ci ñi mu bokkal liggéey bii. nee na xanaa di gën a wax rek li waral yi lay liggéey bii diirub ñu doon def baatub Zikrullahi bii. nee dafa xam ne rek war na noo sax dàkk di sant sëriñ bi. nee na te xamuñu nu ñu koy sante. waaye moom day boolewul dara ak boroomam ak yonent bi. nee moo tax nee bi mu xalaatee cant gi moo tax mu joxe ndigal ci ni nan ko def Zikrullahi rek ci ab diir gën koo sant rek ci boole jum ñu boole ak sëriñ bi. nee mënuñu koo sant day waaye mën na noo jéem. nee ci biir loolu nee na ginnaaw Cheikh Ibra moom dafa am xaas ci sëriñ bi. nee na ci biir loolu mu dellu am xaas nag ci baatub Zikrullahi. nee loolu moo tax mu waxoon rek ni nan sàkk ab diir boo xam ni dañuy nekk rek ci Zikrullahi. nee diir boobu ci bis bi ñu koy defee moo tax mu joxe ndigal ci ni nan ko bàyyeeg Cheikh Ibra Fall. nee bis boobu mooy bisam. waaye lii yëllay liggéey bi nag mooy delloo gën a sant sunu borom ndax boole gi ñu booleeg sëriñ bi. nee loolu rek moo doon yëlla ji. ak delloo sédd Cheikh Ibra Fall ci xaas ji mu am mu delloo ko njukkal tudde ko bis bi. nee na moo tax Zikrullahi kat ñëpp ko man wala boog li ëpp mën nañ ko. waaye moo tax mu dellu jagleel ko nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi. ñu dellu rek féete ñu ci. ndax ñun ñëpp ko bokk te ñun ñëpp la war. waaye ñun ñu delloo ko njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu féete ñu ci. nee loolu rek kon moo doon xew-xew bii. nee loolu lépp itam nee na mi ngi dellu di jégalu yu baax ñi mu ko bokkal. te xam ni kat da leen di def ci kanamam topp ci yéen. moo tax nee na moo tax mu bëgg ñu xam ne moo tax mu bëgg rek ñu xam ni lu yees nekku fi. ñi ma fi jiitu ñi ko fi jiitu ñoom ay kilifa lañu. ñoom ay kilifa lañu. yàllaa ko def. yàllaa ko def. man mii nag. nee na moom mii nag. ab dong rek la. ab dong rek la. waaw moo tax am na ci yooyu nag. nee moo tax am na ci yooyu nag. ab dongo koy man. ab dongo moo koy man. loolu moo tax nag. nee loolu moo tax nag. kon maa ngi jégalu ñi ma ko bokkal. kon nee na mi ngi koy jégalu ñi mu ko bokkal. ndax bu
woon yëfi dongo ndax bu dul woon yëfi dongo kenn ku ne danaa ñëw ci yow wala mu yónnee ci yow yëgal la ko kenn ku nekk dina ñëw ci yow baa mu yónnee ci yow yëgal la ko waaye yëfi dongo la waaye ne yëfi dongo la moo wax ne yëfi dongo nag nee dafa xam ni yëfi dongo nag dafa mel ne yëfi daanu ko rek la nee yëfi dong kat daanaka dafa mel ni yëfi daanu kat rek moo tax yëglewu ma ko nee moo tax yëglewu ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin waaye kon nee na alhamdulilahi rabbil alamina ñi ma ko bokkal ñëpp ñim ko bokkal ñëpp ñoo ma ci jiitu ñoo ko ci jiitu ndax ñoom ñëpp nii mu ko defee nii mu ko defee xam nañ ne seen yëfa xam na ni seen yëfa tax na am na ci bokk ñi ma ko seqal ñu ko bokkal ba tax na am na ci bokk yi ñim ko seqal néguñu moo leen ci wax dara néguñu ko kat mu leen di ci wax dara ñoo ko dégg mati rek ñoo ko dégg mati rek xam ne li may sàkku ñoom laa ciy jiital xam ne lim doon sàkku bokkam yi rek la ci jiital moo tax néguñu ma ci moo tax biñ ko déggee néguñu ko ci ñëwoon nañu nee na ñëwoon nañ de ci biir liggéey bi ci biir liggéey bi fi liggéey bi jeexee itam fi liggéey bi jeexee itam bokk yaa ngi nii bokkam yépp a ngi nii ñu bari teew nañ fi ñu bari teew nañ fi ngir yëg li ma yëg rek li mu yëg rek bëgg rek li ma bëgg bëgg it li mu bëgg di wutit li may wut rek di wutit li muy wut rek moo tax ñu ñëw moo tax ñoom ñëpp ñu bokk ñëw waaye yëgalu ko woon kenn ci ñoom ndax da koo jàppe woon yëfi dongo rek nee loolu rek noonu la demee kon nag alhamdulilahi waaye nag bokki njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ni ñoom la ko doon liggéeyloo seeni kilifa ak ñi yilif leen ko doon leen ko def loo ñu fete leen ci seen kilifa gi ak ñi mu yilif ak ñoom it ñan yilif ñu maase doon leen ko def loo ñi ngi sant gu réer ñi ngi leen sant cant gu réer nee na mi ngi leen di sant nag cant gu réer yi boo xam ni amul fenn fu ma ko yemale nee na amul fenn fu mu koy yemale di yeesal rek nag lim séq muy lu réere yi lu gën lépp kon lan séq nan ko séqe nee na kon lim séq nim ko séqee nan ko séqee maa ngi leen di seereel gën a seereel muy sama yeesu sama jaayante ak sëriñ bi nee na yéen mbokki Baay Faal yi Cheikh Ibra Fall yi mi ngi leen di seereel ni mi ngi gën a yeesal ak jaayanteen digganteem ak sëriñ bi di gën a feddali sama laxasaay nee na di gën a feddali ak laxasaayam gàttee ak ne nu mu mën a demee nee bu gàttee ak ne nu mu mën a demee nee na mi ngi feddali ak laxasaayam nee na ñii ñoom yàgg naa wax ne ñoom samay sang lañu yàgg naa wax ni bokkam yii ay sangam lañu kon ginnaaw ab donga la nag nee ginnaaw ab donga la nag njabootu Cheikh Ibra gii njabootu Cheikh Ibra Fall gii ak mboolem taalibe yi ak mboolem taalibe yi nee mi ngi leen di seereel loolu di fas yéene gën a feddali ak laxasaayam ànd koog dongo yëpp nee fas yéene ci def képp kàttanam ñii nga xam ne nag samay sang lañu nee ñi nga xam ne nag ay sangam lañu ginnaaw bu leen santee cant gu rëy
ñaanal nee mi ngi leen di ñaanal baaxu Sëriñ Tuubaa ci baaxu Serigne Touba ak darajaam ak ngëneelam yàlla sàmmal leen boppam yàlla sàmmal leen boppam boole nu sàmm ñun njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag boole nag dellu sàmm ñun njabootu Serigne Touba gépp taalibe yeeg ñëpp ñaan bu baax a baax nee mi ngi ñaan bu baax a baax sàmm leen saa borom sàmm leen aar leen bàyyi leen fi lu yàgg te bàyyi leen fi lu yàgg may leen wér may leen ak wér bu ànd ak kattan gu ànd ak kartan buñ mën a liggéeyale sëriñ bi gu ngeen delloo gën a mën a liggéeyal Serigne Touba kenn ku ne loolu rek moo ne ci moom nee na kenn ku nekk loolu nekk ci yow yàlla ko saa borom def ci yéen ba ngeen eggale seen yéene ci li ngeen yéene ci Serigne bi ci liggéeyal Serigne bi nee jërë ngeen jëf mi ngi delloo sant bu baax a baax a baax xolam sedd na bu baax nee na mënu leen a sant day yéen itam nii nu ko bokkee nee na xame ngeen ko ni jëfe ngeen ko ni ñëw ngeen kat ànd koog moom kon jërë ngeen jëf nee loolu rek moo doon ay kàddoom nee na kon nag ñun ñëpp mën na noo maase dellu ci liggéey yi des déglu ndigal rek toog fa di déglu ndigal rek ndax man waxtu ne maa ngi xalaat ndax nee na moom waxtu wu ne mi ngi xalaat ci nu mën a gën a mën a liggéeyal sëriñ bi nu nu def rek ba gën a mën a liggéeyal sëriñ bi gën koo mën a sant gën koo mën a sant damay wax ne lu ci ak ci sama xel day wax ni moom lu aju ci xelam lu ci agsi ci sama xel lu egsi ci am xelam xam naa ne tawfeex sëriñ bi rek la xam naa ni taw féexi sëriñ bi rek la moo may gàttandu rek moo koy gàttandu rek waaye man xawma dara waaye moom day mel na ni ku xamul dara jéewuma xam dara ci sama bopp jéemuloo xam dara it ci boppam xanaa nu mu mën a liggéeyal sëriñ bi rek xanaa nu mën a liggéeyal sëriñ bi rek yéene ko sama mbokk yi lool te yéene ko bokkam yi lool yéene ko bokki taalibe yëpp yéene ko it bokki taalibe yëpp kon nee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf amiin Mbàkke Balla amiin Mbàkke Balla amiin amiin Mbàkke amiin amiin Mbàkke Balla amiin lakal mannu yaa mawla yaa sayyidal wara alayka salaamullah yaa man ma'asula la imaamul husni qad jaa annahu fala xawfa fil islam